ama jigen jay jog bi ya jara kan da jofa ndigal fal ya wax mam sera fal ñaar ci te ñaar yam di rek ma mor
jerejeuf ñom tay ñewon fi ci kër Serigne Cheikh Fall kër Serigne Mbacke soxna lo gi nekk fi ci Colaban fassiyeno no kër Serigne Cheikh Mbacke gayna fan ma gi nekk ci Colaban ñu fassiyene andal han soxna Antam Baye seen émission bu mag bi Makane Baye Fall seen sekk mag bi han bexé tv tay nak ñu fekk fi suñu xarit suñu soppé muy Serigne Fall Ndiaye ak Babacar ñi xam nga ñoo yor walu xit yi yaaka takal soxna Adam Baye fone yaa ko bakk fone kon bëgg nañ ci ñoom ñu yor xini ak ñoom Baye Assane ñoom ñepp rek sant ci ñoom gërëm leen ak Yaay Fall tek ci fepp di siaré dafa am ay groupe yo xamni ñu leen waxé émission yi ba légui ni groupe yoyu dañu abonné ci site bi muy Bénin TV groupe Sopay Soxna Adam Baye groupe Sopay Serigne Khalifa waaw fondation Serigne Salif ak Mame Salif Fall di siaré ñepp di siaré bara waaw Serigne Mbacke Fall ma ngi koy siaré ba bala lima sol ni bara mako jox xey mu ne ma lay solal yow kéw lu xadi nga dem ci émission bu mag bobu ci site bu mag bobu han ah kon dal am nañ contenté ak bëkkiment bu baax baax ci and ak émission bu mag bi Bexé TV bu baax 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 dégg nañ lool képp ko xamné ñu yaangi won sifur Bexé TV bala lo na tay jox Serigne Mbacke Fall waaw mu joxe cadeau yu mujju rek Serigne Mbacke Seysane Serigne Mbacke Fall di joxe nonu ñu doon baax ah kon non la ñëwé gis jëwriina Mame Salif Fall mu Serigne Cheikh Fall borom digal mo ngi nonu taxaw Serigne Mbacke Fall ram yëkëti ko jox koy addiyam wax rek yoon wi ni la Mame Salif Fall mu Serigne Cheikh Fall borom digal ngi nonu soldaru Serigne Cheikh Fall borom digal muy Mame Salif Fall bu baaxa baax tok nonu and ak mom ci émission bi Mame Salif Fall soldaru Serigne Cheikh Fall borom digal baangi nonu sa jey faté ben damel damel fi jog damelay cialaw damelay samba yaaye faalay sen mam kuñ bokul mam ñoko gën mam waaw Serigne Mbacke waaw saxam soxna ante tay ñew nañ fi and ak émission bu mag bi Makane Baye Fall han ci bu mag bi Bexé TV rek yeen kaddu ngay denk mbokki tali bi xamne ni santat baaxa baax santat baax wa presse bi wa Bexé TV di ñaan yalla yalla ngeen yalla tek doxal
xeyna indi fi ay barkelu ñew ci kar ak ñun yendo ak ñun liggeeyondo ak ñun kon nak yalla nako yalla taxaw ak ñi nekk ci ginaaw nga xamni fuñu nekk ku dara xew lepp ñoy and ma ngi ñaan yalla ak yonenté yalla nako yalla taxaw sutural ko defal ko tawfiq defal ko soxna yi ma ngi mom ño bokk lepp neena len sax bu len ma xolé ay faal ak yoy ño bokk lepp wuro Serigne Touba sax ñoy tok kon nak li bu amé du asa yalla len yalla defal len tawfiq barke Cheikh Ibrahima Fall amin yalla nako yalla doole émission bi dal yalla na ci am ndab barke Serigne Salih Wassila ak am bokk talib yépp ñom soxna ak soxna bintang ñépp ak yaay fall mi nga xamni fu nekk ñing fa waaw soxna ak